M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ànd ak ñun ci seen web tv M28 News ñu am mbégte dellu si waat ànd ak yéen ci seen jotaay bi ñu leen di faral di defal muy gëstu ak jàngat nag tey ñu fas namm cee dalal borom xam-xam di gëstukat di waxtaankat bu ñu ràññee ci lépp loo xam ne danay jëriñ nit ñi ci seen diine waaye dana leen jëriñ ci seen wàllu àdduna muy Serigne Mbacke Abdourahmane di ku ñu ràññee ci jotaay xam-xam yi waaye tey ñu nam ma waxtaane ak moom it lu am solo muy lii nga xam ne moom mooy wàllu pas-pas te mooy aqida loolu nag bu ñu ko dee waxtaan ci jamono jii ñu xel danan ñu bëree bëri danan soxlawoo waxtaan wu mel nii ñu am ci ay leeral waaye ñu am ci ay gindi ndax léeg-léeg ay yëngu ak ay wax dana am ba nit ñi dem bay gëlëm ci li nga xam ne moom mooy ay déggin ban moo ci wér ak ban moo ci wérul waaye ñu xam bu baax a baax fan lañ ci teg seen tànk loolu moo waral tey ñu taamu tomb bi waxtaan ci waaye ñu tànn ci kii di imam Serigne Mbacke Abdourahmane mu namuñu cee waxtaanal pas-pas nag day lu am solo ci diine ndax loo xam ni mën nañ ci atte nit ki ci ak jaamu yàllam waaye atte ko ci digganteem ak boroomam waaye ci digganteem ak ay jaamoom loolu nag dafay laaj jullit ñi ñu ciy xam fan lañ ci jaar waaye naka lañ koy dunde ci biir loolu it ñu tànn ci li nga xam ne mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa nga xam ni coow yu bari na ci lool ci ku baax kii nga xam ne nag mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba képp koo xam ni dund nga ay mbindam waaye dund nga ni mu wootee ci dund diiney lislaam di nga xam bu baax a baax ni pas-pas fu kawee kawe la ko tegoon waaye ak jaamu yàlla yi da koo tegoon fu kawee kawe jamono jii nag loolu moo waral ñu toog ak Serigne Mbacke Abdourahmane ginnaaw bu mu nuyoo rek ñu daal di dugg ci suñu waxtaan ak moom ci suñu laaj bu njëkk. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi ajmain mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Mokhtar maa ngi lay nuyu di muy mbokk yi ñuy bàyyi xel yépp di fas yéene ànd ak yéen ci jataay bi ñaan yàlla liñ fi wax di ak njub te amal ñu njëriñ. jërëjëf sëriñ bi kon xam naa bu ñu sooboo ci waxtaan bi rek suñu laaj bu njëkk dafay daal di doon lii nga xam ne moom la ñu aqida wala muy pas-pas loolu bu ñu ko doon leeral nit ñi lan lañ leen di wax. waaw baatu bu aqida de baat bu sosu la ne ci cosaanul diini moom tawxiid mooy wéetal yàlla loolu pas-pas lu ñuy fas la moo tax aqida buñ ko waxee day mel ne li muy tekk ci arab mooy lu ñu fas li sax ci xelum nit ki mu jàpp ko ci biiram ci ay ngëm-ngëm loolu la ñuy tuddee aqida moo tax mën naa nekk saxiixa mën naa nekk fasida aqida dana wér dana bañ a wér waaw waaye kon li nit ki fas gëm ko daal nga xam ne day it lënkaloo moom ni kii lu ñu yeew ak lañ ko yeew ni ñuy àndee taqaloo nit ak pas-pasam noonu lay mel kon dañuy wax ne bu dee ci buñ koy waxti mooy safaanub jëf moom looy def la li tax ngay def nag la nga gëm ba tax ngay def ni ngay defee loolu moo tudd pas-pas am na ci ñoom bu wér am na ci ñoom bu wérul waaye bu dee ci lislaam bu ñu waxee aqida ñoom mooy tawxiidullah la ci jub dëgg-dëgg turam dëgg-dëgg mooy tawxiidullah ndax pas-pas boobu la jullit war pas-pasu jox yàlla leen moom mooy dañ ciy jàngale
li aju ci suñu borom subhanahu wa taala ci jëmm ak ci ay melo ak ci ay jëf di ci waxit yonente yi ridwaan alayhimu salaatu wasalaam seeni melokaan yi nekk waajiba jaay sa mustahila ñu ko suñu borom ak li aju ci mbiri li xew ëllëg li nga xam ne xaybu la nga xam ne moom wax yu rek moo la ci mën a teg yoon Jibril alayhi salaam moo ñëw ne la suñu borom nee na nangam dana am bis penc dana am àjjana ak sawara am na yooyu ci aju loolu lépp ci biir pas-pas la dugg ci lislaam kon mën nañu wax ne dal mooy gëm-gëmu nit bu wéree dëpp ni ko diine santaane gëm-gëm bu wér la bu dëpp wut ak moom gëm-gëm bu baaxul la. jërëjëf ci leeral googu ci xamle lan mooy pas-pas te mooy tawxiid mooy wéetal suñu borom subhaanahu wa taala ak ngëm yi nga xam ni suñu borom wax na ni dañ ko war a gëm su ko defee mu nekk aqida boo xam ni bu wér lay doon. ci loolu sëriñ bi ci biir aqida yi dañu gis ni dafay am ay kuréel yu bari yu wuute jëmm ju tedd jii di sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba moom dafa tànn li ñuy wax ahlu sunna wal jamaa ñooñu ñooy ñan ak naka la sosoo waaye lan mooy seen principe ñoom. waaw xam nga li ñu waxee noonu pas-pas ginnaaw dana wéradi kon mën naa wuute waaye nag ci biir kuréel lislaam yi daa am ñu tudd ahlu sunna wal jamaa ñi ne ci seen buñ ko mas a wax dëgg-dëgg ñi jàkkaarloo ñoom mooy ahlu ashia nga xam ne ñoom yeneen i pas-pas lañ am yu wuuteeg lool yi mbooloo mi ëpp ci jullit ñi amoon pas-pasu ahlu sunna wal jamaa nag boo ko dee seet ci biiram dafa amaan ñetti école yoo xam ne ci li ñu xam ci taarix ñoom ñëpp ahlu sunna wal jamaa lañ leen wooye ñoom ñëpp am na ci ñooñu ñuy tuddee al athariya demee ñoom yaxub xadiis yi yaxub texte yi ci la ñuy yem nañ ko fekk noonu rek noonu lañ koy firee génn ci am beneen kër bu tudd maturidiya ak bu tudd ashariya day mel ni ñetti kuréel yi li ñu xam ci histoire moom la ñuy wax ne ñoo ngi ahlu sunna wal jamaa seeni wuute ci gën a fës léeg-léeg ci taawil yenn baat yi nga xam ne ay nusuus yu rod la waaye di jamtal ñu tudd di iham yoo xam ne ki àlluwaam soriwut wala déggam xóotut mën na caa déggee luy tax mu mel ne yàlla sunu borom daa yam ak nit ñi bu ñu ne yadullaahi fawqa aydihim li muy tekk ci loxo mooy loxo bi yàlla nekk na ci kaw seeni loxo ñoom nit ñi ñoom ñu gis ne kon loxo bi ñu xam nit a koy am kon ñu wutal ko meneen maanaa am ñoo xam dañuy tafwid dañuy wax ne jubluwuñ ci loxo bii ñu xam waaye nag yàlla xam la mu jublu am ñu ko wutal meneen maanaa moo xam ne làkku arab nangu na ko day mel ne ci diggante yooyu la kuréel yooyu di wute léeg-léeg ay baat demee noonu waaye ñoo bokk gëm suñu borom gëm yi nga xam ne ay asaasiyaat la ci diine bu ko defee nag sosu loolu mi ngi tàmbalee rek bi nga xamee ne wuutee politique am na ci tàmbale mi ngi tàmbale njël bi mu jug xilaaf ak Sayyidina Usmaan radiyallahu anhu ci la xeet wi tàmbalee tasaaroo dégg ni wuute futuxaatul islaam it ñëw fu nañu dugg fa ñu bari dugg ci diini indiwaale nag luñ gëmoon ñoom am ca lu safaanoo wut ak lislaam waaye am ca lu safaanoo lislaam tàmbale jaxasoo ay déggin tàmbalee wuute ci la kuréel yi tàmbalee dem nag ñu am ay jafe-jafe ci yenn déggin dégg nga ñu bari di indi ay laaj buñ dikkee ci yenn mbiri pas-pas yoo xam ne ak yenn taxi yi nuñ ko firee loolu moo dem ba nit ñi tasaaroo am ci mbooloo yi ñu gis ne laaj yooyu kat kenn wutu koo tontu dañu war a bàyyi noonu rek ku ciy xuusee moo xam ndax nee na boo ko tontoo mën ngaa dugg foo xam ne mën nga caa juum ba mu jural lu baaxul benn kuréel jàpp loolu am ñu jàpp ne laaj yooyu nag waruñ koo bàyyi noonu ndax day mel ne bu baax diine ak xel dañoo safaanoo te ci fi xaqiiqa diine ak xel safaanoo wuñ ñu ne kon nañ jëfandikoo ngànnaay yi ñee yor di jëfandikoo xel lu pas-pas yu bari yu diine indi ñu jàpp ne mënta nekk ndax seen xel xamu ko te fekk seen xel xamu ko tekkiwut ni amut seen xel da ca àggut kon nañ jëfandikoo ngànnaay yi yor ñoom di sukkandiku ci xel di weddi lépp loo xam ne seen xel mënu koo nangu ñu jëfandikoo même ngànnaay yooyu pour saxaleel ne leen lii seenu xel ci àggut ay mën naa nekk muy falasifa yi ñu doon jëfandikoo ci di wedd yu bare bari ci amuk yàlla
yu bari bari ci ay karamaat ak ay xawaariq yoo xam ne dañ koy weddi ngir seen xel agu ca loolu ci la xam-xam ñu wax ilmu kalaam sosoo ñu gis na ñoom dañoo war a jëfandikoo ngànnaay falasife yi ci dëgërale ko diini waaye bu ñu bàyyee tasaawulaat yooyu di dem kenn waxu ci li mu mën a jur mooy ñu dem ba yàgg ñu sikki sàkk ne diine kan ndekete dafa wut xel loolu bokk na ci day mel ne sosu cosaan yi dëgg-dëgg nga xam ne ñenn ñi nga xam ne ñoom dañoo ànd ak xel kese dañoo wéy ñoom lu xel nangu rek ñu sànni weddi yu baree bari am ci ñoo xam ne dañoo weddi dekki bi bu xasee faatu jeex na beneen kuréel bii nag jëfandikoo ñoom ne du leen bàyyee ci noonu kuréel boobu ñu ëpp ci julliti àdduna démb ak tey fu lañ bokk demee na ñooñu la ñuy tuddee aqidatu ahli sunna wal jamaa dégg nga ay boroomi xam-xam yu mag a mag laa wax yoo xam ne boo ko doon lim fii doo fi jóg ca lañ ci mosa boobu lañ nekk loolu la ñuy tuddee aqida ashariya diggante ak maturidiyya nga xam ne ñoom dañuy jëfandikoo ngànnaayul xel ngir saxal ponk diine ngir saxal arkaanu diine yi nga xam ne dafa ñëw te mën naa am ku sam xel xóotut ni ma ko waxee léegi doo mën a xam dëgg-dëgg la ci jublu bu ko defee wuuti daan na am ci lan mooy lu rafet ñeene moom lu xel jàpp ne lu rafet la ñoom ñu ne déedéet lu rafet mooy loo xam ne charia nee na rafet na ndax charia moo xam yàlla bind jaam ñi moo xam lu baax ak lu baaxul yow mazhar nga mën a xam li ci kaw mais la ci biir mbir xam nga ko léeg-léeg nga jëp gis mi jàppe ko lu baaxul lu fekk lu baax la yàlla mi dara umpul nag kon bu nee lii lu baax la moo la baax am ñu ne déedéet ñoom seen xel la ñuy dem lépp la luñ gis seen xel rafet la ko ñu ne baax na wuute am ci ba tey waaw nit bu defee bàkkaar bu mag bàkkaar yu rëy ndax day génn ci diine am ñu ne waaw génn ci diine loolu am na ci kuréel yi islaam yi ko gëm nga xam ne ko xas def bàkkaar bu mag jeex na sawar nga jëm ñu ne déedéet bàkkaar la tudd ki ko dafa dañ koy jooyal ci bàyyeeku yàlla ndax suñu borom nee na mën naa jéggale bàkkaar yëpp bu dul bokkaale kon lu bàkkaar rëy rëy waaye waa ji ko def gëm na ni ab jullit la bi mu koy def it jàpput ni li muy def lu dagan la kon jullit la ci mel noonu daal sëñ Muxtaar yu bare bari ci la rot nga xam ne ak gis yàlla ndax mën naa am gis yàlla mën naa am waaye nag kenn du ko takkiif kenn du wax ne nangam lañ ko gisee day mel nii bu dee ñeneen ñi nga xam ne xel dong la ñuy dellu bokk na ci kuréel yi ñu wax mu'tazila yi ñoom dañuy wax ne gis yàlla mënta nekk waaye am na ci ñeneen ñu tuddi mushabbiha ñoom dañuy wax ne gis yàlla mën naa nekk tey sax nag dañ koy takkiif gis ni ñuy gisee nit ñi noonu la ñuy gisee yàlla ahlu sunna wal jamaa bii nag di aqida ashari ne ci digg bi ñoom gis ne gis yàlla mën naa am waaye bi doon takkiif loolu lenn la ci ay mbir yoo xam daal ci wàllu xam-xam bu kawe ak xóot ca la sosoo yu bare bari la yoo xam ne loolu moo indi kuréel yooyu bokk na ci alxuraan ndax yàlla ndax maxluuq mbindeef la wala du mbindeef loolu coow rëy am na ci ba am na ay borom xam yu mag yoo xam ne ci lañ leen rayee ndax lu mel noonu loolu daal bu ma doon tënk ima Sëriñ Muxtaar dama lay wax ne ne kon ba njël benn lislaam la sosoo ba lislaam tàmbalee tasaaroo ay kuréel dugg ci indi wala seen i xalaat yenn yee juuyoog lañ xamoon fi ñoom ñenn ñi bëgg a wéeru ci seen i xel di àtte yépp ñenn ñi gis ne xel doyut ngir àtte lépp foofu la ci sosoo. jërëjëf sëriñ ci leeral yoolu kon dafay mel ni rek texte yi mën na doon benn waaye gisin yi ci xel foofu lay wutee kon ginnaaw leeral yooyu ci kuréel yooyu ak seeni ngëm-ngëm ci yenn mbir yi sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba moom ci aqidatu ahli sunna wal jamaa foofu la gisee foofu loolu it la jàngale moom naka la ko gisee daal lan mooy gisinam ci. waaw xam nga sëriñ bi moom radiyallahu anhu dafa ñëw di yeesal diinu siwa islaamihi la yuhamadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu ci diine lislaam la nekkoon wax na ko ci barab bi bàyyi tay hada wa inni lyawma du ridai billahi rabban xuqa bi thanai wa bi hudal islaami diinan wa sabil wa bi muhammadin nabiyin wa rasul wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amin kon jil ne ko foofu la waxee ne wa bi aqaidi sanusil asharif aqaidan fi xaqi rabbina latif bu dee ci pas-pas nag man maa ngi topp imam Sanusi nga xam ne aqida ashariya la yore woon aqida boobu lay wax buy wax ci tawxid teew na da koy séddale ñaari xeeti tawxid moom tawxid boo xam ne mooy tawxid bi nga xam ne day dumbandikoo xel ngir dëgërale ko texte diini
ngi di tawxiidul mutakallimin nga xam ne dañuy xel yi falasifi daan jëfandikoo ngir dàq xaybiya yi demee noonu moom lañ même texte yooyu lañuy même ngànnaay yooyu la ñuy jëfandikoo ñoom ngir saxalal yooyu yëpp yàlla saxal. pas-pas boobu mooy aqida ashariya bi ñuy wax ni moom la ne mi ngi ciy topp imam Sanusi nga xam ne téere yi fépp wax ci ay jàngaleem bokk na ci day wax ne moo war a jiitu awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiidi am na fi mu wax ne tawxiid bu diine doonoon jëmmu ñett ko composé ak ruu aw yaram ak yére yi muy sol daa wax ne nag ruuxu diin mooy at tawxiid kon aw yaram bu amul ruu am néew lay doon yaram bu amee ruu waaye soluti yére ab dafa lay doon waaye nag aw yaram mënta am maanaam ruu mënta nekk te yaram amul daa wax ne ruu mooy tawxiid lislaam mooy yaram wi ihsaan mooy yére yi kon nit wax ne ab jullit laa te amul tawxiid moom day mel ne ab néew kuy dund te amul ruu waaye wax ne man am naa tawxiid waaye amul lislaam mënta nekk ndax ruu du nekk ci fay daan na fa fay di naaw ruux ci jëmm lay nekk kon jàngal lañu foofu nañu li jiitu mooy tawxiid su amut leneen mënta am baa bu amee du baax su tawxiid amee moom kese mënta beru ndax faaw am lu ko jëmmal mooy lislaam loolu bokk na ci yim jàngale wax ci bari bari ne mooy lépp lu ab jaam di denc yowmal xiyam denc tawxiid a ko ci gën ndax mooy loo xam ne bu xasee sax wér nit ki mën naa mucc doon deful leneen waaye bu amut ci jaam bi ak lu mën a defal yàlla te amul tawxiid amul njëriñ fa yàlla ndax moo wax ne laa yaxfiru an yushraka bi te safaanu tawxiid mooy bokkaale yàlla weddi yàlla wala bokkaale ko gëm ko gëmaale leneen ci moom ñaar yooyu kon aqida bi loolu sëriñ bi fu muy waxee tawxiid rek loolu ci jublu ak nag tawxiidul aarifiin yi muy wax nga xam ne moom la suufee kii dund nga xam ne moom booy jaamu yàlla ak di def yàlla da ngay teg sa kanam moom ngay ragal moom ngay yaakaar ci moom kese ngay wakkirlu booy ñaan moom ngay ñaan moom ngay doyloo lu mu dogal mu neex la saa bu indi xéewal nga sant bu indi nattu nga muñ loolu la ñuy tuddee aqidatul kii tawxiidul aarifiin nit ki mën naa am tawxiidul mutakallimiin nangul yàlla melokaan yi war yi dagan yi jomb yooyu yëpp mu nangu ko waaye nag buy jaamu yàlla ma ngi koy bàyyi xel ñeneen moo tax dañuy wax ne gistal ak bokkaale gu nëbbu la ndax yaa ngi cër li moom yàlla moom yaa ngi kiy cër keneen ba yaa ngi kiy cër leneen ñoo nag ne kon ñaari tawxiid yooyu la ñuy boole loolu mooy aqida bu wér bi bu dee ci bi nga xam ne nii dañ ciy sukkandiku ci xel moom pas-pasu ash'ari la yor te pas-pas boobu nag mu laa la wax ne la ñu ëpp ci julliti àdduna démb ak tey ci ay boroomi xam-xam ay kilifa ci pas-pas boobu la nekkoon loolu mooy li taarix xam kon Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon ci pas-pas boobu wàccuwaay boobu la ko joxoon yi nee na moo jiitu nee na it fa qaddimu la qaida sunniya mujarradatin an firan wa miryan kon bu yéen di jàng leen ko jiital noonu na xam-xam yépp bu ci gën mooy xam-xamu tawxiid wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi kon foofu la ko teg ci wàllu xalaatam mooy li jiitu ndax mooy fondement bi nga xam ne boo ca tegee dara mën la amal njëriñ waaye boo ko amut mënoo teg dara ndax dara du taxaw ci neen waaye boo ko amee it nag tegoo ci dara it du sotti kon mooy jiitu waaye nag li ci tege doon caa tege sëñ bi noonu la gisee tawxiid ci ñaari banqaasam yooyu bii mooy li tax nga nekk jullit tawxiid bee nga xam ne mooy jox yàlla meloom yi war yi dagan yi jomb boo ko defut nekk ko jullit boo defee loolu te amoo tawxiidul aarifiin it nekk ko muhsin maanaam sa jëf rafetut sa gëm-gëm rafetut ndax mbir la koy rafetal mooy mu sell dara bañ koo koñal bañ ko rax kon ci ñaari tànk yooyu la doon doxee ci tawxiid sëriñ Muxtaar. jërëjëf sëriñ bi di fàttali mbokk yi ñuy seetaan ni yéen a ngi ànd ak seen web TV M28 News ñu doon waxtaan tey ak sëriñ Mbacke Abdourahmane ci tomb bu am solo bi nga xam ne mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa waaye nag ci di ko gën a màcc ci li nga xam ne mooy gisinu sëriñ Touba ak ni nga xam ne noonu la ko appliqué
ci leeral yu am solo yooyu nga wax sànq ci sëriñ bi ci ni la ñee doon sukkandikoo ci xel di weddi yenn yi ci yoo xam dañ ko war a saxal dañ ko war a dund moom jëfandikoo na xel ci loolu waaye saxal lay doon muy lu am solo kon sëriñ bi ginnaaw boo xam ne noonu la gisee li nga xam ne mooy aqida bu am solo boobu moom naka la dundee aqidatu ahli sunna wal jamaa. waaw ndax nit ki lim gëm la lay dund ba mu dikkee di yeesal ngir gën a dëgëral diine bokk na ca tasaare xam-xam di jàngale ba muy jàngale téere yi doon jàngale ci aqida ashari la ko si wér bokk na ci téere njëkk a taalif téereb imam Sanusi boobu tuddee ko Mawaahibul Quddus nga xam ne aqida ashari bi ñu xam moom la ca leeral jàngale ko ci yeneen téere yi mu teg nga xam ne moo xarar yi mu doon jàngale it ci daaraam di digal nit ñu ko jàng yëpp génnut aqida boobu kon mel na ne amoon na ay téere daan na gis ay kii bii la tànn bind ci ay mbindam it ne aqaid yooyu la tànn ci sama diggante sama borom bu dee ci masab imam masab mooy laa tànn sama diggante ñu may jaamu yàlla kon loolu lenn la ci waaye ci biir ay mumaarasaam da nga ci gis ne it taxawaay yi ahlu sunna wal jamaa muy aqida bi am ci yenn masail yi da ngay fekk ne moom la ci am ci misaal saxaaba yi ridwanullahi alayhim xam nga bu dee yeneen kuréel yi dañuy xajale saxaaba yi ñu jàppaleen ñu baax ñu jàppaleen ñeneen waaye ahlu sunna wal jamaa nag dañoo gëm ne saxaaba yi ku bon amu ci ñëpp a baax moom taxawaay boobu la amoon taxawaay bëgg leen jeex takk ci ñoom gis ne bëgg leen diine la du dooni tafriix na dégg nga di leen tagg di leen ñaanal di tawassul ci ñoom ngir bëgg a egg ci fi bëgg a egg wax ne it maanaam booy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mat taggaale woo gaayam yooyu waaye xaadimul muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal maduxu maduxum xataw day firi ne loolu moo tax bari na loolu ci yoo xam sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil xaali wal maali loolu foo dugg rek fekk ko fa saa bu jullee ci doy salaam ñaanal ko dana ñaan al al ñaanal al asxaab te du amul xajalew kon loolu it bokk na ci ak dundam aqida bi nga xam ne day wane ne saxaaba yi ñëpp odul lañ li ñu santaane woon mooy la xewoon ci seen diggante nañ ko taawil bu rafet baa ñu maandu ca waaye wuñ ca àtte kenn lil kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinna ma ahmadul muxtaari muxtaaru gis nga foofu day tudd ñëpp baax waaye nag it doy sax ma ngi seen kanam di jagleel nag saxaaba yëpp la fonk waaye rawatina alxulafa wa rashidun la siyamal xulafa siddiqum la siyamal xulafa siddiqum umarin uthmanuhum wa aliyun ni'mal abraru loolu bari na fu ko wax ala saxaaba dawal ijaaba yowmal kaaba da fanaay tagg na leen fu ne kon taxawaay boobu la am ci saxaaba yi am ko ci yeneen mawaqif yi nga xam ne yëpp ci diggante gëm day yokk wala day wàññiku loolu la xam ne mooy gëm day dolliku day wàññiku topp yàlla da koy yokk mooy yàlla da koy wàññi nit dana gëm di góorgóorlu ci lu baax gëm ngay dollu ba àgg ci ximma waaye nit dana ko fees de la ngëm waaye jubadi di mooy ba jeex gëm nga rotti ko jeex takk te loolu bu dee yeneen kuréel yi am na ci yeneen gis-gis kon mën nañoo wax ne ci mbindam pas-pas bii la bind mboolem lim bind ci téere tawhid nag sëñ Muxtaar lim bu bare bare la yii da ko bind mu nekk kutub taalimiya Mawaahibul Quddus ak yu demee noonu waaye am na ci yoo xam ne sax nag day mel ne di tagg ak di sant yàlla waaye ma ngi ci ñaawal tawhid di tudd sifaatul waajiba wal jaayis wal mustahiil nga xam ne boo koy xool da ngay jàpp ne kuy sant ak kañ la waaye ma ngi jàng tawhid ci biir loolu bari na mi ni lim na ko dugal xedam xam na sukkur taxabax boo ko seetloo fi ne sifaat yi dugal na leen si sifaatul ashrin yi nga xam ne mooy melokaani sunu borom yi kon téere yu bari la ci dajale nga xam ne bu ñu ko dajale woon tey ab diiwaan mën na ko boo xam ne yëpp génn pas-pas boobu kon lim taalif lépp ci wàllu aqida pas-pasu aqida ashari la ko taalif lim tegoon ngir jàngal ci njaboot gi ci pas boobu la ko teg lim doon dund ak nit ñi tey dellu ci pas-pas boobu diggam ak saxaaba yi doon la alayhim diggam ak masail yi nga xam ne borom xam-xam ahlu jamaa dañ jégut ak ñeneen ñi moom it lam ci jàpp mooy li waa ahlu sunna wal jamaa jàpp kon jàpp nañ ne sëriñ bi mbir bi daal ci wàllu tawxiid
ci jëfam ak i xalaatam ñu bokk. li na ci téereem yi mu bind ko moom mooy lim doon dund mooy lim doon jàngal njaboot gi moom la doon santaane ñu ko jàng ndax bari na ay muqarrar yu mu doon joxe ne nañ koy jàng ci ay daara ba tey jii bu fa demee yooyu lañ koy jàngi liggéey yi ëpp ci yi ñu liggéey ci wàllu googu ci foofu la tënku te it njaboot gi fi bàyyi yar leen nga xam ne ci keppaaram lañ yaroo téere yi ñu taalif ci pas-pas it ci pas-pas yooyu lañ ko taalif bokk na ci alxaaji Mbàkke Buso radiyallaahu anhu nga xam ne taalif na téere bu ndaw la waaye bu am solo boo xam ne yi ñu tàmbalee jàng ci la bokk ci tudd ko amaanul balidi min xatari taqlid ci aqida ashari bi nga xam ne moom la sëriñ ci la ko sëriñ bi yar ci la ko taalif kon day wane ne lim doon jëflanteel ak lim bind ak dégg ni mu ci am ñoo ànd ci tawhid aqida bi la nekkoon. jërëjëf sëriñ bi kon buñ déggee sa kàddu ci nii sëñ bi appliqué li nga xam mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa mooy kem ni mu ko bindee noonu la ko dundee noonu la ko jàngalee bind ci lu baree bari loo xam ne xañ na mi ngi ump nit ñi ba léegi fan yi ñu weesu ci gannaaw am na ay coow yu bari yoo xam ne xañ na umpale woo ci lu bari am na loo ci doon topp waaye dañuy gis ni dafa mel ni ki ba léegi nii daal nit ñi dañu umpale li nga xam ni noonu la sëñ Tuubaa bindee ci wàllu woowu waaye dafa mel ni ki nit ñi am nañ gàllankoor wala ñenn ñi duñu xam ñoom ñoo tënk seen bopp wala dañ leen a tënk sax ba amuñu accès ci lu mel nii ba ci fan yi rek am ñoo xam ne ci la ñuy dogu gindiku ci ne sëriñ bi sax ndeke ci kuréel boobu la bokk waaye ndeke sax bind na ci ay téere loolu noo koy jàngatee. xam nga li Cheikh Mouhamadul Muntaqa di wax hafizahullahu taala ne ñun bëgg nañ sëriñ bi lu ñu am rek bëgg sëriñ bi ñu ko waaye xamuñu ko dunduñu ko wax ju rëy la ju am solo yu mat a jàpp na te mat a dox ndax xamuñu ko ji mooy lim defal yàlla ak taxawaayam bi ni mu leere buñ ko xamoon kenn du fa nekk di nattab lekk sik sàkk xëy na ñi lay jaaxal te ñooñu warul la jaaxal mooy naka jekk àdduna moom ak wuute la am na ñoo xam ne pas-pas bii ñuy wax te ñu ëpp ci julliti àdduna démb ay tey nekk ci ñoom beneen pas-pas lañ yore jàpp na yi boobu doo nga wér loolu nga xam ne ak xaababal la gu ñëpp xam xëy na ñooñu jaaxaluñ ko xam waaye bu dee ci biir yoon wi nag di waxal sëñ bi wala ngay wax ci moom ba àgg foo xam ne moom li wér mooy bu la fekkoon ngay wax loola mooy njëkk jëflante yow ndax danga mel ne ku toog tiim lim weddi lim bind teg ko nga di ci joggi say tànk ci fi mu teg yàlla cër bi mu ko jox boo koy tagg da nga yëg ne tawxiid la feese di waat ay barab du mu bokkale mukk yàlla dara te it taxawaay boobu la am ba mu nekk ci biir noonam fu mu gënoon a mettee fa la gën a wane ak tawxiidam di wax sànq koo xam ne da ngay dem ba boo gisul kenn koo waxalit mbindee fi yàlla yi nga xam ne lay suumi na nopp xalaat ñoom ngay waxal di leen woo ci wéetal yàlla aya baxru waxid laa tuthallif fa rabbuna taala an tathlifi akrim bihi rabba di jëmmal loola fu mu beru moom dong it def fa ay bantam muy nekk jàkka ngir xam ne ci jàkka lañu war a jullee loolu mooy kii kat lim gëm nii moom jaral na ko lu ne te fu ci nekk dana xam ne léeg-léeg mu jëlu ko jafe-jafe teewul moom mënut a bàyyi noonu bi muy ne fii ci biiru njabootam la mu doon wax di ko bind ba mu nekkee moom kenn loolu la wéy di ko wax di ko bind kooku nag li jiitu ci koo xam ne ab soppeem nga ci njabootam nga bokk mooy jéemal a xam lim noonu lim nekkoon lan la te nag dara umbu ci ndax lépp bind na ko fi teg boo ci dellu day yomb yow daanaka doo indi say xalaat da ngay indi sëñ bi neen nangam waaw sëñ bi fu mu teg yàlla boromam fu mu teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu teg yeneen yonent yi fu mu teg saxaaba yi fu mu teg gaañu baax ñi ko jiitu woon ci wax wi lépp lu leer la ku xam loolu doo xas kenn doo ŋàññi kenn waaye da nga koy roy ci fa mu royoon bokk na ci it moom moo doon wax taalibe yi ne leen saxaaba yi ñooy seeni baay ci diini ndax nit dana ŋàññi baayam ndax nit dina tuutal baayam ndax nit dina woyofal baayam kooku ku xam du ko def moo tax ma jàpp ne liggéey bi fi mu war a jëm sëñ Moxtaar mooy fexe ba nit ñi xam sëriñ bi ni ko sëñ Mountakha waxe bëgg ñu xam ko boobaa danañ ci njëriñ loo xam ne du yam ci ñoom waaye day weesu fépp waaye buñ demee ba toll foo xam ne tey di wax loo xam ne moom boo ko tuddee rek ca saasa bayit woo njëkk a dajal mu weddi ko waaw moom turu sëñ bi rek ngay tudd sax mu wedd li nga wax tur bi ko dàqal ci ay turam gënal ko mooy al abdul xadim
loolu sëñ Muxtaar day tekki lu rëy rëy ci bunt bi ñuy waxtaane al abdul xadim moo ko gënal ci turam wax na ko fu ne al abdu jooju lan lay tekki abdu sifa la ci ñetti mbir sifa la ci ibada sifa la ci ubudiya sifa la ci ubuda ñett yooyu bokk nañu tekki bu dee abdu ibada mooy koo xam ne ay cëram mi ngi def ndigal yi mi ngi julli mi ngi war li ko yàlla digal mi ngi koy def li mu ko tere ba na ko kooku abdu ibada la waaye abdu ubudiya nag mooy koo xam ne xolom li muy def nii pas-pas bu sell la ko lal yàlla lay jokkool lépp day xam ne yàlla ko sàkk moo ko moom lenn lu nekk da cay gis ne lii kat jëfi suñu borom lii jëfi suñu borom waraaxi fi kulli xalqin xaqa man xalaqa koy jëflantee bàyyi xel ne kii kat mi defu yàlla la def dara ci coobare boppam seytaane mën na ko mën ak bakkaar mu def waaye nag yàlla ne ci ginnaaw lépp kon da nga suur ñooñu ñenn ñu ngi nga xool leen bëtub yërmande bëtub ñeewant ku dëng nga jéem koo jubbanti ku jub nga di ko ñaanal doo iñaane kenn doo soxale kenn doo bañ kenn ñetti maanaa yooyu yëpp lu sëñ boole ci al abdu jooju abdu ibada la abdu ubudi la abdu ubuda la tekke nag di xadim mooy du jaamu yàlla boo xam daa fétal daa am kilifa yeew boppam ci roon kilifaam googu du wax ne du génn mbukk ndigalam fu mu ko yem loo fa la yem lu mu ko def loolu lay def te loolu taarixam loolu la wane ndax ku mel noonu jaadu na tur wu rëy noonu loolu rek doyoon na sëñ Muxtaar nit ñi jéem a xam lan mooy abdul xadim waaye jéem ko dund nag ndax boobaa bari na yu ñuy wax fii duñ ko waxati su ko defee ñi ci des nga xam ne ñoom ñu ngi ci bitti nga xam ne du ma wax ne moom jëmmi sëñ bi dañuy wax waaye li sëñ bi taxaw lañ jàpp ne du noona weddi aqidam bi mu indi mazhab bii muy dund di mazhab Imam Malik bokk ci mazhab yi gën a dëgër ëpp doole ñu teg ko fële tasawuf bii nga xam ne ci la doon dund muy sulukam ñu jàpp ne ñenn ñi sax àgg ci jàpp ne bokkul ci diine ji te bu dul diine dara diine amul kon ndax mooy ixlaas mooy ixsaan te loolu ku ko mabbu ci diine mabbu nga ceeru diine te mabbu nga sax li ëpp njëriñ ci diine ndax mooy tax ñu fay la say jëf mais faral di wax la Abul Hasan an-Nadawi rahimahullahu taala mosoon wax ne nit ñi léeg-léeg dañuy jaawale ba doo xam téere mu tudd rabbaaniyatun la rahbaaniya la ko doon waxe wane ne am na ci nit ñoo xam ne tey boo ñëwoon di leen tuddal ay yenn matière tey nga indil ko aw ñam ci misaal la ko doon misaal teg fi carotte teg fi nawe teg fi ñambi teg fi nangam lu ci nekk nga laaj ko day rafetlu yëpp ne la bu ci nekk baax na ci wér-gu-yaram nga dem fee defar benn palaat boo xam ne da nga boole yooyu ñëw teg ko mu ni baaxul neen loolu mooy misaalum tasawuf boo nee az-zuhdu mu ne leen zuhdu moom mënta ñàkk ci diine nga ne at tawakkul nga ne ar-rida nga ne al-mahabba maanaam yooyu nga xam ne mooy maqaamaatu yaqin te sufiyanke di ci wéeru benn boo ci tudd mun la diine mënta dem te bàyyiwul bii ñu ne ko yii nag buñ ko boolee moo tudd tasawuf mu ne kon tasawuf baaxul loolu dëgg-dëgg mooy li am ndax yi lal tasawuf kenn mën da wax ne bokku ci diine léegi nag ñun la dañ ko boolee tudd ko tasawuf nga ne baaxul bi ci des it ndax waruñu àtte ay nit ñu jàdd ñu sukkandiku àtte ñëpp ñun duñu wax ne ñi ci woote tasawuf ñëpp ñoo tegu ci yoon ndax lislaam sax amul loolu ñuy woote lislaam noonu lañ te loo am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi ci mbooy ko di dem foofu la ñu war di bàyyi xel jàpp naa loolu bu ko nit ñi bàyyoon xel te it yeneen bañ leen a ne ci seen ginnaaw waaye léeg-léeg nit it nag di wax lu mu gëmul ndax yeneen mbir ñoo koy wax loo te yëpp nag jàpp naa ne amul solo. jërëjëf sëriñ bi mel na ni loolu leer na ci ni nga xam ni noonu la sëriñ bi appliqué li nga xam ni moom mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa waaye li nga xam ni it war nañ koo dund si biir murit gi ci fexe ba tënku ci li nga xam ne moom mooy njàngaleem sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sukkandiku ci am njàngam bu baax xam li sëñ bi wax ñu koy def waaye li muy moytuloo ñu koy tere bu baax a baax loolu nag li nga ci wax it mooy li nga xam ne mooy naali sëriñ Mountakha yi ak discours yi nga xam ne mi ngi koy lancé jëmale ko ci loolu it nit ñi di ko dégg bu baax ci seen xel
te xam ni am njàngale la mu jubloo nit ñi di appliquer li nga xam ne moom mooy njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. xam naa kon kàddu gu mujj gi rek ci. waaw jërëjëf si Moustapha xanaa gërëm leen sant leen ñëpp. ak di wax ne alhamdulilah ñi ngi am yaakaar baax nag ndax ni nga waxee jéego yii Cheikh Mouhamadou Mountakha def soxla bi mu ñëwee dellu ci cosaan la mooy jàngale ak yare te tax mu ne taxaw ci àggale daara ji yàlla mu àgg ci jàmm te mu teewee ko lu bari lu yàgg muy loo xam ne am nañ yaakaar ci ne bu taxawee mboolem yi jàmbat nii dana saafara ndax teguwaay yu leer ci la tegu leeral bu baax a baax Sëriñ Tuubaa mooy kan ak ki lu nekkoon. te li wér mooy képp koo xam ne am jàngaleem xam nga ko mu leer ci sa bopp da nga ko dund te boo ko dundee da nga jub te it doo ci yem waaye da nga jubal ñeneen loolu nag ñi am yaakaar baax a baax ci ne naal yi moom bu sottee incha allah te yàlla na sottee jàmm mën naa saafar lu bare bare ci li ñuy jàmbat kon yàlla nañ ci yàlla defal tawfeex sàmmal ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha sàmmal ñu mbooleem nit ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ngir lu baax tasaaroo. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal ci waxtaan bu am solo bi xam naa sax sa jot ak xat-xati jamono yi genn jot gi doo ko am dëgg-dëgg waaye nag lii nga def fii lu am solo la loo xam ne ñu ngi la ci sant di la jaajëfal bu baax di sant it mbokk yi nga xam ne ñoo ni seetaan ci tomb bu am solo bi nga xam ni wax na ci lu am solo ci tolluwaay bi nga xam ni fi lan toll. te mooy li nga xam ne moom mooy wàllu pas-pas te ni mu ko waxee mooy wàllu tawxiid muy lu am solo mu leeral ko leeral cosaanam ak kuréel yi nga xam ne am nañ ci seen wuute ci dégg ñi nga xam ne day delluwaat ci wàllu texte yi waaye indi ko ba ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul naka la ko bindee naka la ko jàngalee waaye naka la ko dunde waaye it naka la bàyyee ginnaawam ñu war koo dunde noonu war koo sàmm benn ruur du am ci xalaatam yooyu ak njàngaleem mu am solo moom waxit maandute gi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba am na ko ci loolu waaye ni mu bàyyee woon xel lépp loo xam ne aju na ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ak saxaabatul kiram yi nga xam ne it orma ju mag jooju nga xam ne jox na leen te buñ xoolee yeneen kuréel yi lislaam yi ñoom dañuy am ak wuute ci loolu moom nag mu ñëw jàngale ko njàngale mu wér a wér ormal leen santaane it ñu ormal leen waaye lii nga xam ne mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa it ñu tënku ci te xam ne aqida bu wér a wér a wér la waaye nag li ci gën a am solo ci ni ko sëriñ bi waxee it mooy ñim fi bàyyi ginnaaw ñu xam pas-pas boobu mooy lan loolu nag dara du leen ci dimbali lu dul nag ñu jéem koo jàng ndax tànd moom mayul kenn rawatina diine te diine kenn du ko tànd loolu moo waral naali xam-xam yi nekk fi ku mel ni sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké naal bu mag wi nga xam ne jàngukaay la mu di ko digle nekk ci di ci soññee borom xam-xam yii ñoom sëriñ imam sëñ Mbacké Abdourahmane ak ñi mu séqal liggéey boobu ci dëkk bi ñu ciy def wàll yu am solo bu ñëwee fii ci Al Azhar dañ fiy fekk it ICAP bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké wala sëñ Maam Mor Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké moom it taxaw na ko fi muy taxawaay bu am solo boo xam ne mi ngi def ay résultats yu am solo ci tasaare li nga xam ne mooy njàngalem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba waaye it li nga xam ne mooy wàllum mbind mi xaj na loolu sax danañ ci ñëw ci yeneen émission ci kanam ngir gën a leeral lu am solo loolu nga xam ni ñi mu fi bàyyi it ñu ngi ciy def li leen war waaye ñi nga xam ne ñoo war a tënku it ñu xam ni lu leer lañ leen fi bàyyil waaye dañ cee war a tënku koo xam ni tënku jàng lay doon waaye du doon tënku tàndatu kon daal mbokk yi lii mooy seen émission bi ñu leen jagleel muy gëstu ak jàngat ñu àndoon ci ak imam sëñ Mbacké Abdourahmane di ko sant di ko jaajëfal di sant yi mbokk yi ànd ak ñun ci waxtaan bu am solo bi di sant yi ñi nga xam ne ñoo doon jàppale muy techniciens yi di leen jox dig daje ci beneen jotaay ci beneen numéro wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi